عليك صلاة الله ثم سلامه وعليك السلام طبيبي قريب انسقامي تسمع واكر ñu wara ad ak yeen ci ponk wu am solo ponk wo xamanteni ni danaka fan yi mom moy def actualité ak Kaolack que les mercredis c'est pour les opérateurs économiques donc ñu am mbékté and ak association yi xamné ñom ñoo nek and soukali marché bu Medina Baye ki len fi togal di monsieur Djibril Diaw bokku ci commission d'organisation bi ñom mbékté and ak mom monsieur Diaw salam aleykoum wa alaykoum salam wa ñi lay ñuy bu baax baax di len ziar vraiment di am contentement trop ci invité bi ngeen ñu invité ñu ñew togal fi association and sokoli marché Marina Bay donc wara chamber jafé jafé yi nga xamanteni tay mom la marché Marina Bay di dundu ak képp ku nekk Marina Bay rek lool dal mo ñu ci tank tay association bi délégué ñu pour ñu ñew tévalé ci ñaawlu rek moy li xew ci poste ki di quoi waaw détournement bi am lona sama am ko poste donc mu nek mbir mo xamanteni vraiment c'est à déplorer quoi ndax tay man dama yakar day manam kep ku nek autorité ci dëkk bi mu jël la confier lo xamanteni beew askan bi la war nga samantek ak mbiri day soga feñ quoi gaay yag nañu dëng mais Sénégal ça dit lolu moy li nga xamanteni toujours moy likoy tardel da ngay jël lo xamanteni lu fukk bok kenn gëk bu ko accaparer tek ko ci lo xamanteni vraiment injustice lay nek quoi yoy ay mbir lu yo xamanteni vraiment ñaawnu torop quoi c'est à dire nañu réew mi ñor ñu xamné alalu réew mi dañ ko wara sam ñi nga xamanteni ñoko mérito ñu ko tek sen loxo mais tay li xew Sénégal fi yow da ngay dem yow da ngay tit tay ya ngi wax sank ci problème bu tay patron bi xamanteni mo feñ Sénégal man yakarna tay war na nek mbir mo xamanteni war na ci mëna manam Sénégalais jafé jafé ñu nekké ni war nañ mëna soxali ko ci lu melni mais liñ ci ragal tay moy li xew rek par exemple tay lo xamanteni war na mëna manam Sénégalais bu nek war na ci mëna gis bopam tay bo xolé xolé électricité xolal électricité tay nim séré Sénégal tay bépp gor gor lu bo gis lépp loy daw tay dépasse ko digi sax pour nga dog problème lay nek rawati né tay facture courant yi ni mi chéré kon ma yakar né tay li bu amé Sénégal c'est à dire que pour man état Sénégal war na différence faire en sorte que tay vraiment li delu wat ci Sénégal yi kenn ku nek gis bom bu gor gor bi daw dépasse ko digi war na ci mëna bénéficier wu war na ci mëna créer ay infrastructure yo xamanteni tay tay éducation bi tay vraiment da fay am amélioration donc ak yenen ak yenen ak yenen su ko défé nak les responsables ci bom ñoom ñoo war a taxaw saytu aussi ñi ñuy dénk nañ am maanu mais Sénégal man damay gis tey kuñ confier pof rek da ngay jàpp ne vraiment tekki taxaw na su ko defee mooy waral yenn njuuñ njaaj yi yenn corruption yi am vraiment mu nekk ay mbir yoo xamante ni ñaaw na trop quoi te dara jaru ko si àdduna quoi en tout cas nañ fexe daal lépp askan bi donc gisi boom lu am solo la en tout cas wa fii Sénégal dañoo am benn habitude boo xam du ñuy sanctionné buñ doon sanctionné li xew du xew mukk ci àdduna ndax yàgg naa xew bi ñu bi Abdou Diouf di ñëw 1981 di créé bon daa fekkoon amoon na mais ba léegi maanaam daa yar bi daal pour ku àndut ak ñoom la yar bi daal pour ku bokkut ak ñoom xalaat waaye yow tant que yaa ngi ànd ak ñoom yaa ngi soutenir yaa ngi bokk ak ñoom xalaat bokk ak ñoom gis-gis lu la neex defal loolu nag tabax réew réew dañ koy tabax ci ay normes dañ koy tabax ci ay règles ay principes yu leer ci ay valeur xam nga wax dëgg yàlla man je ne va pas ñu jël benn responsabilité dénk la surtout suñu fonctionnaire yi directeur bu directeur minimum salaire am day mat 5 millions minimum laa la wax sans compter avantage déplacement yeeg yeneen yi kooku wax dëgg yàlla su fekkee ngor am na diine am na jullit am na yaakaar naa war naa doy nit la ca des nag wax dëgg yàlla parce que luñ naan vingt gars nga bañ a ca mbànja xaan ga ndax dañu defoon fii assise nationale wane ne gis nañ ne lii li koy causé mooy politique politicien ñun dañu bëggoon bu ñu falee ab président de la république bu mu bokkati ci benn parti moom na dem taxaw ne nekk président de la république yilif ñëpp parti taxaw ne mu yemale leen képp koo ci xam ne yow la askan wi jox baat askan wi jëlal la seen bopp tegal la mu teg ne à côté ngeen ànd liggéey
Mais en tant que président de la République, il faut que parti. Il faut que tu aies un pour une majorité. Man je suis un bo Sénégalais, il y a un nombre de personnes. Il y a un nombre de personnes. Il y a un nombre de dépendant la ngalen waxone bagn tan la soko doxale bepp politique bo tek dañ koy soutenir bo jadde nak ñu jadd ay wax deug yalla dal sanane bagn nga bañe ca bañe xam waaw en tout cas mu ngi ñëw na wax nañ ko bu ngeen ñu topé 19h30 ak 20h rédaction bu télévision di salom di dédicat ak yeen ci liñ ñen jotta juñju ci na mu gëna yatto ñun ñu xoussandi rek adok suñu ay gan très rapidement buñu démé région ñi door que li nga xamné danaka fani moy actualité ci réew mi di association bi nga xamné modi and soukali marché mi ne bay fani gis nañu len vraiment ñuy woné sen mécontentement ci doxalin wa ñom bektan dak monsieur Diaw bu di comme bok ci commission d'organisation bi lé ay nak bay fallo ba momit and ak ñun ci plateau wi monsieur Diaw dañuy dugg directement ci waxtan wi laaj mu ñëk bi moy association bi lan motax ngeen taxawal ko d'abord donc ma ngi ñëwaat di wax association bi li waral ñu taxawal ko ndax dañoo sellu manam population bi nek marché mbirina bay doon fa liggéey vraiment dañ leen note go xamanteni bu ñëpp tek seen bëdd la malheureusement tay kenn soutenir ñu ndax dañoo nekk ci marché bi di fa liggéey ya ngi dëgg debout rier ba amone suñu moyens jënd suñu place kenn ku nek ñi def ay presse banque yi ñi def ay tontine dagale seen fuk ak seen juroom ba yalla dimbal ñu gorgolu ba jënd seen ay place ñu dem ba jëmmi jamono ab promoteur ñew ne dafa bëgg toj marché bi tabax ko marché moderne bopa vraiment kep ku nek ci marché bi d'accord wuñ won ndax li ñu do ragal moy li aw ni tay mais ñu dem ba ci biir kaddu kilifa djuk muy pape cheikh radiyallahu anhu ñu koy ñaal yalla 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 yakku leeram bimu yëkëte kaddom ne li moy bëgg bëggam comme ñun ay talibé ci dëkk bi wax dëgg am ñu bolé won lañ neex luñ nax di lepp vraiment nopi and ci mum ci bëgg bëggam mu am nak ay mbir yum ñu digoon ne buñu tawaxé marché ba paré képp ku fi nekkon lepp lo fi amone wallahi diñ ko jutat ñu gëm lolu yaangi dégg ñu jël marché bi jox ko ben promoteur mu dem ben dur affaire bi lam waxanté won lepp dara amu ci donc ñu ci contrat bi muy dem ba egg ci ben promoteur bi ñaan Mamadou Diaye Rahma yaangi dégg ñun nak li suñu problème moy Mamadou Diaye Rahma depuis ñu jox ko marché ba légui pendant parce que ñu fa génn août 2013 lañu génn ci marché bi donc marché bi ñu jël ko bi promoteur bi décisté ñu jox ko Mamadou Diaye Rahma ngir marché bi diko tabax té bobu légui ñun ñi fa nekkon difa légui am fa place kenn muñta am information li xew ci marché bi yaangi dégg le plus grave moy tay ñun marché biñ ko recensé mi ngi nekkon 678 places biñu recassé ben marché bi ñaan xaar yalla féné 100 ben mbar lañ tabax bo xamanteni manam ñu ko kakkali ci 100 places té ay mbar lañ ko def yaangi dégg donc gor gor li kel ku nek ñi encore demat lepp ay prêt ngir mëna def ak ngir mëna couvrir cantine def ay porte ak def ay tissé 5 mu couvrir mu nek ay condition yo xamanteni extrêmement difficile ñaaralu biñu recassé dañ né won su ko defu tay maire ci bo moy assurer la sécurité moy dañ ko ben poste de police bo xamanteni da koy def ci marché xaar yalla pour mu assurer la sécurité yaangi dégg balen bi ci top ñu né dañ ko ay gardien yoy yep c'est archifo dara lañ ci defu en plus xolal tay nga yow nga génné 678 personnes dac 100 bar donc ana 578 personnes yi fa lañ leen def donc ñi wër di taxawalu amna ño xamanteni tay dañoo jël dañoo muju jël seen crédit hypothéqué parce que xam ku la xamne commerçant ni liggéey parce que yow da ngay jël sa sey ki dem tay la ko ci banque ngir mëna am fonds bo liggéey té ñu xey vraiment dégapi la té amul fenn fuñ la tek ngay dundu jafé yoyu nonu ñu fogo nak liggéey bi lañ waxone vraiment du durer 8 mois lañ waxone ñu tak voilà donc ñu tok bu xuma la 8 mois mais xolal bobu legui pendant 9 ans da amul ci ben information yu leer barki de mo ñay marché xar yalla lak na fi da vraiment meun nañu cause bi rek moy insécurité bi fa am mo waral marché xar yalla lak te xolal tay pour mo xamne tay te beuteug la lak han beuteug lak ci problème bu insécurité bu xamne mo nek marché xar yalla te pourtant tay autorité tay vraiment tay ñi ngi gëreum Baye Fallou ba tay vraiment ñew na fa ci ñitelu président chambre de commerce vraiment massa wuñu aussi madame la maire aussi ñëwna fa après mais tay ki xamanteni moy le promoteur tay nga xamne tay mom lañ dénk marché bi man yakarna lu mënon su xewé mom yakarna il tay mom né wara nek le premier vraiment ay ñëw ci marché bi vraiment massa wuñu waxñu lo xamanteni tay dañ ko mëna dégg quoi yaangi dik donc jafé yoyu lañuy dund ci marché bi mu ndam nak bi fi dafa uppi loxo ndax té mbir
C'est-à-dire bo buñ la denk mam nit bu nit ñi bu la denk sa parce que encore une fois limay wax mo wudi yarama su fekkone dafa jël xalisam jënd terrain di tabax marché kon ñun suñu neewu ci mais dafa fekk bëre bo xamanteni ay neewru doole ño fa nekkone difa liggéey vraiment di dans sen doole di gorgolo kon suñ ko denké pour man war nay mëna concerter ak ñom fep fu liggéey bu tollu war na ko xam mais pourquoi il fait la mu manam mu def sourd oreille nangu ta wax ak kenn très bien boko interpeller ci problème marché bi lan lay wax après dina ci wax. Mais il est temps parce que nous avons solo sur le marché. Amna solo 9 ans marché wo wolé batay di continuer di jox ciow ci kaw la ndax tamit mbir mi jotul ñu def assise tok waxtane ko waaw man ci lool la bëgg jëm man dama bëgg def historique du marché bi day bax ñu xam marché bi marché bi ñun ñëpp xam nañ né Medina baye ko sanc mu nekkon ben quartier waye nitu yalla fu mu dem nit ñëpp fekk ko Medina di dem di ag dayo bo xamne xamna ne deuk bi kat mérito na mo am marché fek bay mi nga xamne mo sanctionne deuk bi amone na terrain réserve bo xalatun ci won marché mo gis ne wa deuk bi kat lepp luy yombal sen taxaway mu yëkëti terrain bi jébal ko mairie Kaolack Tierno Diop lako joxone avers les années 65 ñu hérité ko marché diko doxal diko doxal diko doxal diko doxal deug la xeyna xam nga mom statut chef de lycée même bu fekkone amul marché jaadu won nañu délocaliser ay nit yëkëti leen am espace buñ mëna def marché mom fekk na préparon nako kon defena né le gëno na rafet lam yene won ñu defal ko ko lam yene won moy lan fexé ba wañi choono ñi dëkk Medina japp na na tay bu fi nekkon wa Medina tok juroom ñenti at mënu ñoo am marché wax dëgg yalla du ko neex dara gënu ko metti dara gënu ko ñaaw encore té lool bokuto nak yeneem il doonon yeneem moy niko dëkk yi diiné yu mag yi amé bo demé Touba ñu né la okas nga dem tiawone ñu né la am nañ sen marché bu mak faut Medina mérito nako mom yalla dimbalé ko mo prévoir ko bu ko neexon mëna séré marché ba ci loxom waye mom pour bëggoon comme maire fi né maire warna ci mëna duggal loxom ba marché bi mel ni mu wara mel xeyna maire taxaway ba mo warona taxaw taxawuko ndax la biñ joxé terrain bi liñ warona ñëk def moy dem outil xaliss ni ñu tabaxé marché Kaolack ñu tabaxé ko ni té buñ ko ni tabaxone buñ koy défaraté xana jubënt lay doon mais duñ ko toj mukk ci aduna waye dañoo bayé won kenn ku ne défar sa bop na nga bëggé ñi dañoo sengon ñi dem ba ag ñu mujj mëna tabax ñi def sen terrasse ñi def sen li man lama ci gëna metti moy man dama xam marché Medina bu baax ndax dans le cadre de l'INACOA dama fa ñëw ba tay waaw da dugg ci bir marché ba xam ni mo cité won gis mbedd yi nim tollon gis place yi deug la amon na place yu ndaw mais amon na place mak légui nak nga xey man lima gëna déplorer moy plan bi ni mu melni plan bi marché bi dafa wara am ay mbedd yu traverser mais ay couloir bo duggé ci marché bi ay couloir fi rek marché moderne aussi faut ñu comprendre que marché moderne mon te depok marché yu dédé du moderne xam nga boko xolé ni day nuru moderne mais marché ba moderne xam nga lu moderne day am sécurité té lér na mané ki signé autorisation construire bi yaakar na né tenirul compte ci norme yi nga xam ni mbolo fufu ay jooni nit di né nak ku né xam na né fu 600 place né place bu ne soufa ñaari nit nekké dong xamal ne jooni nit sans compter ñi ñew di jënd kon fofu ku koy tabax war nga xol bu baax li ngay defal mu reg mu respecter norme mo yoy amul légui ni ma ko expliquer 678 place mo fa nekko ñuy construire nga xamne wax deug yalla nak lool lañ leen lajoon 678 place lañ leen tabax lool waton kenn ku ne fa nga nekkon nga ci ñoo amna sax ci contrat bi luñ waxon dañ newon ko xamne da nga tabaxon terrasse ëlëk liñ lay jaayé cantine bi dañ ci génné million ko xamne tabaxo won terrasse da nga defon yeneen liggéey ëlëk sa cantine dañ ci génné 500000
yoy yeb dañ ko waxone xeyna brunel lañ ko ci kayit mais peut-être lu gëna bari dañ wax verbalement ni rek waye duñ ko def ci kayit dem ci notaire mu authentifier affaire bi waye lolou duy am ñaar rek ba taxna wax deug yalla ki nga xamne moy promoteur mo wara ragal yalla mo wara fataliko li animone baye beggone wa mérina duñ am ben cior mu yëkëti len pendant 9 ans mu nta faxe ba delo len te fi may wax ak yow kep ku la ne la bis sangam lañuy joxe marché bi waxu deug ku la ko mëna wax rek teyit man ma ngi deglu sen conférence de presse deglu na Babacar wax deug yalla lam fa wax le lendemain ñu invité ko ci benen radio de la place lam fa wax lèr nañ man day kuma xam xamna ne man ci jaay ak jënd la yëngu kenn dégguma ci ben parti politique sama objectif moy développement deug la mom amna sa xeyna mbokk yu def politique mais Babacar kenn déggu ko ci ben parti politique dégguma ko APR dégguma ko APS AP ki AFP dégguma ko ben parti mom dal développement ko ñor té ku ne xamna ne def na ci ay résultats koku nak lolou mu nekkone en tant que xalé bu ndaw def resultat yu toll non très bien koku lolou ko ñor très bien koku ko bëgg taxer rek ne dafa ay def politique lolou Sénégal mom gaay dinañ wax rek ak do mu def dinañ wax té mbir mi ben mbir la marché bi danaka fofu la toll yeen ngeen taxawal association bi kañ ngeen ko taxawal association ñu ko taxaw le 3 septembre biñu genn mais yu ko jitu nak amone association buñu jëk taxawal moy biñu bëgge démolir marché bi sadi ko xam nga tay ñi ngi def amalgam japp ne tay ñi dañoo bayyi ba à l'approche des élections ñu ngi zo gëñu taxawal association bi ngir combattre mu diarama alors que c'est archi faux gis nga mu diarama le promoteur wallahi amuñu ko xaarma yalla yaangi dégg xam nga li nane ro nane tomber mo waral ay gaff yaangi dégg ñu bañu jëk créer association di taxaw di bolo di bañ ku toj marché bi bobu yaxana 2013 la won bé biñu démé ba suñu kilifa taxaw né li moy bëgg bëggam dañoo nopi vraiment and sék mom doon xaar nak lañ ñu waxoon vraiment ñu def ko donc buñ né ba sélu né carrément lañ ñu waxoon ak li am vraiment c'est diamétralement opposé li mo waral ñu jugaat parce que bokku na ci Baye Fall wax na ko légui ci walu nombre ko man ñu wara construire marché parce que dañ né won képp ku fa am place nam tolo de dañ la ko délo ku amone 3 mètres carrés di nga am 3 mètres carrés ku amone 4 mètres di nga am 4 mais malheureusement tay man j'ai eu la chance dugg ci marché bi contrôler place yi mais wallahi day bepp teyer bo xamanteni tay yaangi liggey fofu nga tek bu fa tek bu fa tek 3 machine ak table te teyer bo xana yakar ne warna am ay machine wara tek table wara tek ay babu reçoit ay client rawati ab di gëna grave moy mbedd monté mo mbedd mi xam tay mbedd mi sax fekkon amna yatuna ba yow bo meune tek bo dugulé machine li nga meune tek table simiti sax nga meune nga meune tanen mais lolu amul mbedd mi mënu ko wara bo génné 4 mes mbedd centrale ben mbedd mot motul 2 mètres deug imagine kon teyer bi xamanteni tay bëgg na installer ay machine am bëgg tek table am kok après nan lay def ak place yoy nonou quoi yaangi deug donc benen bi ci graw tay ñun vraiment bi taxawale association bi tay def nañ démarche ci fiñu wara jaar yépp moy dem nañ séti le préfet le calife vraiment le gouverneur donc autorité yi nek ci kaw la yépp sét nañ ba ci madame le maire yaangi deug même man lima jaaxal tay madame le maire ki xamanteni tay bam lañ yaakarone tay mom moñu wara éclairer service mom jox wara joxe éclaircissement ci marché bi daf na carrément elle est innocente mom elle est innocente mom xamul dara ci marché bi mais c'est grave tay biñu sété ñun tay bu melni gouverneur biñ ko sété lu ñu conseiller moy dem len ngeen séti madame le maire ndax marché may ko gérer ñu def binu audience madame le maire pour recevoir ñu bi lak gi amé après lañu au salam vraiment recevoir ñu nañu nak ñun marché bi xamu ci dar yaangi dégg si lañu léralé xam nga ñun do nañ dégg marché bi tay bi travail bi liggéey bi yéxé tay Macky Sall ci bom mo subventionné une somme de 2 milliards ngir que liggéey bi gaw yaangi dégg té pourtant le promoteur kéro bu ñëwé après bi mu def bi muy def nan day invité khalifa bi pour mu léral pour mu wax ci problème mu visiter marché bi mais il a reconnu que Macky Sall duggal na ci xalissam koku daf ko def ngir aska affaire bi gaw askan bi choono yi ñëké man sé juk mais pourquoi kon mu war am blocage té yaangi dégg fekkone yow nit ñi dañ leen tek borop bo xamanteni vraiment c'est confortable kon nga xamné mën nañu muñ mais borop bo xamné dañ lay fi provisoirement la yaangi dégg rawatine limay wax moy plus de 678 nga jël 100 personnes légui ana 578 ñi dañu tassaro ñi man gis na ci ñoo xamanteni bi lay dess yow da nga am xol bu jeex sax am na ñoo xamanteni xolal jaratu dara ci dëkk bi ndax tay ñi ngi leen di top ay bor yo xamanteni mënuñ ko fay kon jafé yoyu ñoo yaaka na le promoteur
même tay mon même sous état sous situation don marché bi mon warona def tous les moyens fexé liguey bi na gaaw mu dello nit ñi seen ay cantine ndax soxla nañ ko lepp mais xar yalla ku ne xamné du liguey kay amul tay ben client bu am personnalité bo xamanteni di nga yor sey liguey bu am valeur nan da ngay ñew marché xar yalla yaangi deg rawati na tay économie marché tay xol nim daano marché bi na amul ben tay fu nga gis ko kuy jaay manam kuy jaay en gros boko fa gis ndax ñi am les moyens duñ ko investir fofu non parce que am né place amul sécurité ben walu bi moy ba ngeen taxawale mouvement bi blé yeen djégo ngeen tégu à part ngeen def ci communication bi xol ik gouverneur dem ci maire fofu ngeen yamagum wala am na yeen djégo ngeen tégu wa xam nga bo gisé ñun mënu ñoo def parce que lepp rek dañuy bëgg yefi am en paix mais sénégal xam nga limay sallu mo dañuy gis nit ki tay liñ bëgg rek moy ku def acte de vandalisme du wone indiscipline te vraiment ñun ay kilifa lañ yaangi dégg lolu dafa wara jeex ci rew mi gis nga nit buy réclamer ay droit don kilifa dañ ko wara déglu dégg limi wax yaangi dégg mais malheureusement da ngay wax da ngay réclamer say droit ci yara teggine ñu lay sal dina buñu déglu ba ben jour nga xey mer def lo xamanteni tay vraiment c'est irréparable donc ñuy doora jog da vraiment sénégal soxla wul lolu nonu sénégal lim soxla boy dafa wara dal lepp dañ ko wara def en paix nit ki buy wax ak yow si ñeek ak teranga dang ko wara déglu ça dit que le promoteur il est au courant de tout tay ñun biñu lañ ko lettre tout moussa bi tok autour d'une table vraiment waxtan ci problème marché bi mu wax ñu lo xamanteni dañ ko mëna dégg mais ma bi amul ba légui nangu ñu recevoir c'est même buñ ko bindu ton lettre mom mu yegg li ñeké ni mom war nañu mëna bind oñu pour ñu ñëw tok wax ñu lo xamanteni que vraiment xel da ko mëna dégg mais malheureusement tay comme li wax rek tay ñi xamanteni tay ñoo ne ci ginnawam dañ koy gëm lo fay say non ñoo fa nek say enem ñoo fa nek ay amna ñu nan ay politique amna ñu nan politiciens mo nek suñu ginnaw vraiment mo tax ñu création bi xawma ay politiciens mais c'est faux ñu ay politiciens mané président Babacar Seigne Baye Fall waxnako légui association bi amul politique bañ nako groupe WhatsApp biñ ubbi ñi di ci waxtani suñu jafé politique du football kenn du fo defal promotion politiciens kenn du fa ngañ politiciens li ñu ñor moy intérêt marché bi rek en dehors de ça nak kenn ku nek livre nga def sa politique nam la nexé mais ñu intéressé moy suñu jafé marché bi ak suñu place yi ñu soxla lañ soxla le promoteur délo ñuko si nim gëna gaawé ndax on en a besoin ah ba faire situation bi critique né dafa jéggi dayo man li nga wax né madame le maire wax nako deug yalla man am metti na ma trop ndax ba fi xam nga du candidat waye ba fi ak muy def passation de service moy maire deuk moy maire décision bu mu ci jël su depot ak règle yi ak loi kenn mënu ko dindi même boko attaquer cour suprême sax mënu ko dindi kon c'est tout à fait normal mom djouti yagn fay fayu ak abonnement yagn ci fa don fayu ci bit ce maire bi lay jëm wala daawu fa jëm am fo daawu fay abonnement wala djouti non avant ñu tej marché bi ah da nañ fay abonnement mais gis nga depuis ñu recasser ñu fait ba légui fait mala ben autorité du fa fait dafa am fofu dana fateli dara fofu ñom fofu ñom dañu réclamer won maire bi ne len ñun kat dañu jëlé ci marché bi indi ñu fi marché minimum warna am toilette diñu bëggon ngeen defal ñu toilette ñu continue di fay li ñu wara fay biñu démé ba yeuf yi xawata ñu proposer ko jël ben montant ne ko dañ ko bëgg défar su ko defé ngeen genné ko ci liñ wara fay le même maire bi refuse ko lolu mo taxone continue won defay ci marché ki ba marché bu bes bi waye marché bu jëk bi da ngeen doon continue defay depuis ñu taxawalé marché bi xaalif bobu doon dugg ci maire bi dafa am ben acte bu mu leen wara dello donc nak ki nga xamné mo fi nek di maire tay wax deug yalla mom mo wara saytu séré ba lolu ñu mën leen ko dello ndax fi may wax ak yeen tay xamone damay wax né contrat yi dal da dul leer contrat yi da dul leer waye tay il est temps jotna japp na ne lolu gouverneur yebal na len ci maire ne xamu ci dara donc kon japp na ne seul marabu bi moko meuna lijeent keneen munu ko lijeent defat len delegation del ci mom xamal ko ne ko ñi ngi dund lo xamne wax deug yalla metti na metti bo xamne li ñu defé né lool la ñun libre nañ and politique sain bu ñu neex mais li ñuy xex mom suñu ñëriñu bop kessé la kenn ku ci né da nga amone cantine ñi
mom buñ délawone quantité sax buñ ñëw duñ am luñ ci def ndax kenn mu ta tok juroom ñetti at wala lu ko upp la nga yoron sey biñuy toj marché fekk la ki bor ka la amé lo ka nga amé lon boré mëno ko fay bo leugëte buñ la joxé quantité bo dem fofu fo jaar ba sarté ko lolu mu ne ay jafé jafé yo xamné wax dëgg yalla dal war ngeena défaat délégation demat séti sëriñ bi xamal ko né ko li ñu dund wax dëgg yalla japp nan dañu jappone méré koy lijeenti méré néna xamu ci dara kon japp nan né yow rek ya ñu mëna dimbalé té wax dëgg yalla ki nga xamné ni tay mo yor marché bi sëriñ bi la def né moy kilifaam kon yaakaarna li jëndiko fa warna mëna yomb marché bi mom warul xaar suba warul xaar gannaaw suba warul xaar gannaawati suba waye li ma leen wax dess na leneen ciow dama ne dess na leneen ciow moy lan bis buñ ko bëggee ubi bëgg leen la jox xaaliss waaw parce que man dama gis garage ñoro dañ fa tabaxi cantine promoteur ba 3 500 la doon jaay ben cantine bu ne ana kan mo am 3 500 lolu yombut xana ñeneen lay ñew ñeneen lay joge feneen ñew indi sen 3 million jënd cantine ñe fa neewon mom dem séti leneen wa non man lolu fumay limay ci leral wa man dama yaakaane lolu xel wul ko nangu dit xel munu ko nangu waye lu am lu teggul ci yoon mom mën nga ci xaar lu ne wa mais Sénégal amna yoon dafa sakki rew bi dafa dox ci justice dafa dox ci yoon wa lu yeen manako ne xamnako gis nga fekkone nit dim waxna ko sank nit ku am xaaliss deggo dama ne le contrat ba mo lerul bu contrat ba leron téméré xelam xalatuko xam nga contrat bi moy lan a def appel d'offre la defone ama mom xeyf xey rek jël marché ba maire ma jeyna juuf ko joxe won bobo Mariama Sarr ñewut waye wax deug yalla Mariama Sarr warna faté que document yu leer yo xamné yoy lañ ko joxe mom ci yoy lay sukkandiko xeyna biñu leen di jox marché biñ koy jox marché mom fekk ko fi waye nak ma jeyna joxuko won ci turam ci turu maire kaw la ko joxe won document yoy lay genné lu ca teggo ci yoon moye lu ca teggout ci yoon mu nako contester mais bay fallu xam nga li tax mbeug leer fofu rek waaw ndax mom le promoteur ci bom mom xam nga madame la maire xumala lu xumala ay deg tok nañ sala mu xamal ñu ne Macky Sall yëkëti ne 2 milliards le promoteur commencé et puis il a reconnu bom le promoteur nangou ne Macky Sall do nako xay ngir affaire bi yomb ci askan bi 2 milliards ko dire ko kaymo la kay may 2 milliards su ko état subventionné bo calculer 2 milliards par place bu nek 2 millions ya ngi am 1000 places la fa nekone 678 personnes lañ kon dima di que ko wo meuna sax man wo meuna sax manam ñun ñu lañu xais mais dañ ñoo wara dello suñu carte par indemnité ñu suñu ko tégal ci yoon lool moy yoon ndax xolal bobu legui deet loolu sax ngeen ko bëgge mais lool moy yoon parce que état subventionné nako état subventionné nako parce que promoteur xam nga lan lay def damay am sama terrain ben promoteur ñu mané la man de terrain bi mën na la ko jox nga tabax ko comme fond cœur de ville terrain nul nga fi fek mané la mën na la ko jox mais terrain bi da fay placer mën na la ko jox nga tabax ci 20 magasins exemple la lay wax bo fi tabaxé 20 magasins ma may la nga exploiter pendant 20 ans bu 20 ans yi jexé nga faxasu genn dem saw yo mais cette fois-ci état moko def mom lolou mo warone def nga xamne mom mo warone dem ci bankam djel fa khalis ñew tabax bu tabaxé ba paré xol lim frais mune li ak li la frais difficile ko ci nombre de cantine ñu ne ko cantine bu ne dik na la 500 000 wala 300 000 wala 400 000 mune man dama ci bëgg té 400 000 muy 800 000 lo c'est tolérable bu ci état defoutone dreum la la wax mais su fekke ne mom état dafa def moitié bi ou de plus légui mom lepp lum ko warona jaayé waruko bu fekkone dañu jubo won ci nangam xam nga fofu la nga ne contrat ba dess na waron ngeen bala ñuy toj ben place mu bind ci wu keuyit ne place bu bu paré li la len ko jaay ngeen soga accepter lolu xeyna waron ngeena dem saisir marabu bi waxtan ak mom ndax lox bu ngeen ko waxe lolu ne ko ñun kat dañu bëggoon mu defal ñu ay garantie ne buñu paré ci condition yi lañuy jotat suñu place dañuy joxe dara wala dañuy joxe tout wala duñ joxe dara mu leer bu ne li ngeen di joxe mu leer buñ ci aggé parce que papier bobu duñ ko défar dañ koy téyé mu téyé
ëllëg bu ci bëggee dolli dara ngeen génne papier bu ngeen demee ci kanamu yoon ngeen daan ko. Mais bu amul benn fi mu ne tey bu ngeen demoon ci kanamu yoon ak ngeen yéen a jafe lijjanti ak ngeen di jafe parce que yoon li ngeen tënkoon démb ci leen leen di atte. Su ngeen indiwul benn këyit moom daal dana jafe pour mu atte leen. Waa xam nga tey loolu moom. Waaw mu leeral loolu voilà. Maanaam suñu état ni muy doxee. Lépp rek dafay tege ci injustice ndax xam nga tey nit boo ko fekkee ci place am wala boo nga ñëw wala demul dir benn marché di recenser ay cantine kenn ku nekk war nga dox kii buy justifier que ne carrément kat amoon na fi cantine amoon na fi nangam ak sangam mais malheureusement loolu amut. Ñoom ñoo bind seen liste si li ñu wax ne carrément kenn ku nekk la nga fa amoon ak lépp ñoo ko bind mais ñoo ko garder ñun kenn amu ci accès. Xanaa amoo est ce que bi ñu demee ba. Marché ba amutoon délégué. Amoon na délégué. Délégué ba lan moo doon taxawaay. Délégué ci recensement bokkoon na ci recensement bi amoon na délégué. Amoon amu ci woon copie. Amu ñoo am nañ copie. Mo déet délégué ba. Ñoo ñun am nañ ñun am nañ copie recensement bi. Bàyyi mu daaneel. Am nañ copie recensement bi mais dama ne li wa waxuma la ñun am copie bi te copie bi sax ñun fan yi lañ gësu ba door ko am. Mais li woon yoon dama ne rek nit ku nekk bu ñu la fekkee sa place recensé la dañ lay jox këyit buy justifier que ne carrément yow am nga fi nangam. Mooy tax ëllëg boo mënee taxaw ne amoon naa fi nangam présenté papier yi yaa ngi dégg ñen ñi fa lañ amee këyit mooy après bi buñ tojee ba pare dafa am benn commission bu jug aussi am nañu bokk ci maire bi ak ñenn ci commission yi xamante ni tey moom lañ xalifa bi délégué woon ñu ubbi fa benn maanaam fi ñu nga cantine bi ñu ñëwoon da ngay ubbi ngir def fa poste de police pour mu assurer sécurité marché bi ñoom fa lañ dem toog di oo nit ñi ne kaay leen ngeen bind ci marché bi ku bëgg place te amagoo joxe 50,000 ku bëgg place ku amoon place joxe 10,000 te loolu kenn santu leen ko. Xaalis boobu ñu encaissé. Xaalis boobu ñaata nit ñoo joxe woon. Man en tout cas xam naa si man ñoo xamante ni tey dañuy jënd ay joxe ay 200,000 non parce que non mais xam nga tamit non xam nga loolu aussi comme le promoteur toog nañ moom loolu engagé parce que loolu sant ko kenn te ñu ko defi kenn sant leen ko même la xalif même la ñooñu woo ci yoon ñooñu am nañ affaire ak ñun am nañ affaire ak ñun mais dañuy comme aussi dossier bi maanaam li gën a tembare mooy marché biñ soxla te le promoteur yore ko ñun encore kooku lañ amagum affaire ñooñu nag après parce que xaalis boobu du rees. Mënoo jël encaissé nit ñi ay 200,000 ay 200 ay 300,000 ci loo xamante ni vraiment toog fen jàpp nañ ne xaalis boobu rees na mais xaalis boobu reesagut yaa ngi dégg loolu aussi comme loolu engagé wut le promoteur kon kooku loolu duñ ko ci interpellé ñun li ñu koy interpellé mooy lii nga xamante ni moo ko yor te mu nekk suñ moomeel ñun loolu lañ koy interpellé nañu ko jox si ñu gën a gaawee ndax dañ koo soxla tax dañ ko soxla biñ moom taxaw na fii ne après gàmb di def point de presse. Pourtant dañoo toog ñu ko déglu pour wane que ne ñun lépp lu ñuy dox rek bëgg na ñi fi am ci jàmm ak salaam. Am na benn information point de presse point de presse bi nga day def point de presse point de presse libre na ci ko neexee ma dugal loolu mais moom waxtaan ak yéen loolu mooy li mënul ñàkk non wax ak ñun lu xel mën a dégg. Ma dugal loolu très rapidement am na benn information bu am ci dossier bi parce que ñu bëri ñu ñaan ci luñ jot a foor ci information ñu ne marché bi titre foncier Bagnès la woon mais. Am na information circulaire que marché bi. Dañ ko hypothéqué. Dañ ko hypothéqué turu jàmbur moo nekk ci këyit di jamono. Effectivement. Mun nga ñu firndeel loolu. Waaw non parce que loolu man information bu ma gis rek par mu génn par la presse. Donc en tout cas aussi am nañ papier bi nag. Am nañ papier gis ngeen ne marché bi changé point de presse bi Babacar délivré na ko wan ko loolu ko journaliste gis ngeen ne tur bi changé nañ. Waaw loolu moom soxlawul sax. Waaw ngay yow mii. Bu la neexee. Soo xamee numéro titre foncé ba. 1,000F ngay fay domaine. Laaj état droit réel. tey ñu wax la ban tour moo ne ca titre foncé tey bu la neexee mën ngaa xam ban tour moo tam loolu su fekkee baybar mu kon may ko tuddi mu kon donc loolu vraiment sax loolu am nañ information bi mais tamit dama ne la woon tamit xëy na man dama yaakaar ne mënoo fekk barabu jàngu titre foncé jàngu nga jël ko hypothèque ma la ma ne loolu xel nangu ko. Ah xelam na ko def bu fekkee am na moom xel nangu na ko. Non waa parce que. Maanaam jëf nañ ko kon. Waaw parce que nee nañ am na te man gis am na ay papier yu ñu wane ne carrément jëf na ko. Loolu dama yaakaar ne kon kooku am na affaire ak tey ñi nga xamante ni tey ñoom la titre foncé bi concerné ñu ngi la ko réglé. Mais ñun en tout cas ñun li ñu concerné mooy suñuy moomeel vraiment nañu ko delloo si ni mu gën a rafetee. Loolu mooy suñu mooy suñu jafe-jafe yaa ngi dégg. Li may wax nag mooy nañ moytu parce que gis nga nit boo toppee di ko pousse ba mu sës. C'est à dire que mun na révolté wu. Te bu révolté woo n'importe quoi mun na am te vraiment li may waxee Sénégal soxla wuñu Sénégal gis nga barki de maa ngi dégg ñu ne Macky Sall mi ngi def ay démarches pour opposition bi signé ñu wane nañu def vraiment élection yi mu am lépp ci jàmm ak salaam. Pour man nag nit ki say wax ak say jëf dafa war a cohérent yaa ngi dégg su fekkee ñoom dañuy oote dañoo bëgg dëkk bi am paix.
ba paré taxaw di gis lo xamanteni vraiment injustice la bu ñepp tek seen bëtt vraiment war nañ ci mëna taxaw yefi am alamiyabul quoi mais buñ taxawé sétane ni tay parce que na ko gis nit bu méré ba seuss il peut faire n'importe quoi vraiment bu guñ egg fofu nonu yefi nañ ko def mu am ñu rek mu joxñu suñu place à alamiyabul dara baña xew vraiment lool mo li ñu gënal quoi mais nak au cas contraire n'importe quoi mu am vraiment on soyé duñ dool nonu doyna war parce que aussi bay fall aussi man je pense que marché ciow li ci jot am yeb Kilifa Medina Baye aussi donc tout ça ñomit c'est responsabilité tamit ma jéxal da question bi ñomit c'est responsabilité daf ko engager parce que mbiru marché danaka sen do rek marché buñu déplacer ay nit ci Sénégal gep marché buñu déplacer ay nit pour défarat ko rek ciow lu melni da fay am mais dafa jotul aussi ñu def ci taxaw sétlu bu yatu wa man xam nga wax na la ko sank dama ne dem ngeen ci madame la mère mune mom xamu ci dara normalement warna ci xam dara ndax jappuma ne promoteur bi xeyna bis rek ci ay pexem mu yëkëti leen commencé tabax amna kay di sanctionner lolu amna luko sanctionner nak ci lolu la madame la maire sukkandiku dama japp ne fofu dina ma may sax ma dugg ci li nga wax ne dañu hypothéquer titre foncier lolu moy lolu yabate munu ko rombo ndax dama lay wax dara bu fekke maire bi mom titre foncier bi sax maire bi ci bopam bu ko nexé mun na jël titre foncier bi dem ci ben banque de la place ne ko dama soxla 2 milliards pour tabax fi mën na la ko fay ci temps banque bi xol gis ne titre foncier bi valeur bi mat na lolu mu yëkëti ko lebal la ngeen signenté ay contrat nga ne ko sangam bu ci agé nga commencé may fay bu fayé ba jeex ñukataat sen titre foncier délo la lool la xam waye titre foncier yow ku jappuma ne jappuma man ne war na ci accéder gannaaw lo xamné ni dañ lañ bay ñassa ko mom waaw mba bok bu ci accéder maire moko ko jox ndax dama xamul biko Thierno Diop joxé biko bay ñass joxé Thierno Diop est-ce que maire Kaolack dindi won nañ turu bay ñass def ci turu maire Kaolack wala deux ndax fi nga xamoo lolu mom geustuma lako indil su fekke turu maire Kaolack mo ne ci titre foncier ba kenen ko ci def lenen te amulo ci avis maire bi nek en exercice la nga def nil et non navenir nil et non manam la nga def ay tiaxan rek nga def defo dara lo xamne te japp na ne promoteur bu jeuk ba fi la fekkon ma jayna mais mun jay mom fekk fu ma jayna mun jay mom mala mariama sa la fi tombe kon defena ne su fekke non lu leer amna lu normal amna warna xam ci yan condition parce que reprise la maire joxon nako kenn contrat ba lim ko sasone munuko te yakarna ko diré won ñaari at ñu jël ko jox ko kenen bu bëgge bu togaté lu toll ni la kay tok rek té lañ ci wul war nañ ko nangu ñoom itam té yow la nga fa defon dang koy perdre parce que ya bindon di mané travaux yi temps libre lay dire parce que lool dañ ko wara bind way wax deug yalla da man dal damay tok ba yag mané dess na lenen ciow la la wax fi waxon na ko fi dafa xat na ko fi tess na lenen ciow de moy bis buñu waré ci le cantine lañ len nara laaj fofa moy don ciow marché bi paré na jamono jilé bon parce que ci liñuy gis ci image xamna ne peinture bi do la ciow parce que lenen maro beige biñ ci def ba yoy yeb c'est pas grave man parce que peinture la rek comme peinture la ku ci nek ya appréciation bi nga ci am marché bi paré na selon vous lan mota joxé guñ ko gaay ba légui mais moy jaxal yeb lolu moy li jaxal ñepp parce que bon lima waxone sank moy mbir mo xamanteni tay manam ñaka mom kenn ku ci nek nga yakamti fa nga tok manam neko fa ay avec des conditions confortables kon mbir mi su paré dama ne marché même su gui paré won sax kaw gui paré wul war nañ fexé ña nek xaar yalla ak ñi tassaro ci marché bi di dum ay mauvaises conditions vraiment ñu duggal leen ci souf door égal ci kaw mais comme aussi mom ñom ñun mën ne muñ nañ ba kaw gi ak souf gui paré kon war am lu ñi xaar affaire yi da ngay dem manam do comprendre xam nga tay sank li ci wax ci problème madame la maire man mënuma concevoir nga nek autorité dekk bi moy madame la maire sanci wu melni am ci région bi ci commune bi te yow nga gérer ko ba para yow nga taxaw ne yow xamoo ci dar ko man ko vraiment lolu yeen la kay wax lolu vraiment lolu c'est incroyable quoi man préfet man dama né c'est incroyable seulement dama déssé retenir exactement nak parce que mom néna mi ngi accéder ci ki bi maire bi 2014 te marché bi buñu faté né togn nañ ko
tok lu mat 1 an et quelques parce que promoteur bi nek ba do si lañ do résilier contrat bi do ko jëm jaar xam comme non ba légui ma ngi ban dama xam aussi mbir mi continuité la waaw non continuité la motax la madame la maire contre position bi manam neel madame la maire municipal Maria Massar waaw ñoko jox man Ndiaye man non lu man lo la gëm man ñoko la jox lolu la gëm amul ki amul cercé ñoko katal wax sank di gis nga man marché bokay joxe warna am ay conditions yuñ koy joxe manam durée de travaux bi temps la wara durer ou ka su ko uppé mais warna am warna may sanction yi wara am conditions de reprise yaa ngi deug mais man yaakaaruma nak nit dana jël marché diko joxe pour ni construire ko durée bu dem presque ay 9 ans mais lolu c'est incroyable. C'est quoi ça dit que c'est vrai que man da fay dem ba da ngay yow manam do xam yi fi man lan lay niru quoi te malheureusement tay bo jogé ni wax xam lu ñuy gis ki sama ennemi la Sénégal vraiment soxla wul lool nit dañuy xol li wax tax deug wala deug ba légui xamul len lutax marché bi ñew non xamuñ lutax di wuñ ko parce que biñu wajé gam gis nañu dem ba jël seen affiche wala nak bind 5 km ci buntu marché wala nak carrément affiche biñu wara tuddé ki biñu wara tuddé marché bi muy Cheikh Ibrahim Niass xam du plan de communication wa ñu tapul nak marché bi dañ lay ko tigg ci gam bi du plan yépp loolu ñu xaron donc ñepp préparé won nañ na gam gi quel que soit du passé te tuddu marché bi ñu deglo ba gam gi passé waxu lu ci jëm après gam ça dit que tamal lima jaxal gis nga bi communiquer bi génné ñaar dafa hypothéquer marché bi mom ci le profito vraiment invité le khalif ak vraiment kil fay nek medina pour ñu ñew visiter marché bi mo né carrément nak buñu gam waté ba paré mom dina taxaw léral lépp li xew ci marché bi ñun bobu dañ tek diko déglu ndax ñun toujours jam ak salam lañ bëgg té jam salam lay mais nak aussi ndax yeen def ñeen pas dem ci mom non out ay information ci mom nangu wulé na recevoir mo ko wax lér na gis nga groupe xolal ñun bind nañ ko lettre ngir tok ak mom waxtaan ci problème marché bi ya ngi dégg nangu ñu recevoir mom il se considère que ay politique c'est groupe amal affaire groupe bi nek ci groupe buñu fam muy groupe whatsapp bi wax ci problème marché bi amna ay partisans yo xamanteni ñi ci bir groupe bi heure buñu ké dañ nañu carrément ñom man nañ def ay démarches pour ñu tok ak le promoteur waxtaan ñom dañuy dem ci bir dañ ci gennat ça veut dire que da ngay dem da ngay ñortu est ce que kun carrément kon ñom gisun ko mu wone carrément man parama pour tok ak kenn te tok dafa war am gis nga afan dafa ñu jangal am bu soura bayno de len diso ci mbir mbir boko sekk ak ay nit da ngay diso ak ñom même bu paré gu sa fekk dafa ay calcul politique ngir xaar ban moment lay xaar pour inaugurer ko sax war na ñew mëna leral wax lu xel mëna dégg su ko défé ñun comme jamm lañu wax amuñ problème yoy nonu mais nak mën tok vraiment def ben silence bo xamanteni kenn xamul nak la démé té ñun bobu légui ñuy yox gu dégg becc mu def sourdu oreille vraiment lu sa déployer quoi ñaw la trop xam nga ci gamu gi waaw biñ né président Macky Sall da fi ñew préparé won na pour war ko ci ubi peut-être xeyna mom la ko bëggono poudre par tay fi mu tok tay mu accès xam nga mo tax nga né Sénégal lu neex way def dafa nga né jëf ju mel nonu nit mën nako jëf ci dëkk mu pendant 9 ans mo noko lijeenti nga xey ne nañ ma jox dëkk ba gis nga xolal kilifa dara fekkul ci c'est-à-dire waxuma sax ñu lako jox laaj dara waro na la ci ñu dugg ci siège politique mais on parle situation marché parce que marché la wo xamanteni ay nit ñoo fa nekkoon di def seen liggéey ay niou du doole nekk fa di def li nga xamanteni mom di ci for dara di yobu seen kër da fay yoon bo délai marché né dang koy modifier pendant 9 ans amul gain de cause degguñ ken yé ci yabli té ñu né marché paré na mënuñ ko tigi lolu aussi ça craint et jamono jilé yéne ci moyen yu nek ñu tolni seen plan d'action lan la lan ngeen préparé fi ñu tolni pour def ko ngir mëna bi ko ci non en tout cas ñu interpeller nañ le président Macky Sall pour mu wax ci li ni ya ngi dégg comme lay wax nak ñun toujours ñi ngi dox ci jamm ak salam bëgg yëf yi am ci jamm ak salam mais dama né o féké amuñ satisfaction lu né mëna xew da vraiment bëggu ñol nonu dama lay ñaan dara comme limay comme non comme ñu na ñun ci ñun ñun ay kilifa lañ buñ ay politiciens buñ ay adversaire mo jaar xam ya ngi dégg parce que duñ ay politiciens lenn mo ñu ñor moy suñu marché nañu dello suñu marché ci jamm ak salam ya ngi dégg bogo sé tay ñuy wax ni parce que dañu bëgg képp ko xamanteni man nga ci dox jamm ak salam yëf yi am vraiment mo tax ñuy yuxu ni mais nak dama né au cas féké satisfaction mënta am lu né mëna am da vraiment ñaanuñ ko yalla quoi Sénégal dekk jamm la dekk kilifa la mérina dekk kilifa la ñu ay talibé lañ bogo sé tay ñun amna yéne duñ ko xalaat ñu ko bir mérina ndax ay talibé lañ ci dëkk waye nak il n'est pas dit que nit ki da fay tok am yar am téggine nangu te pen acte bo xamanteni acte indiscipliné la mais ñu top japp né ki bëggul dara lolu tibit vraiment dañ wax bu japp na ñi dañoy yafu wala dañ manam ñi dañ dédé démé wul nonu dafa am lu ñuy samonté
muy teggin nga xamanteni borom dekk bi la samp ci dekk bi ba deug dañuy samanté ak mom kon nak aussi très bien yeen bay fallu am gene association yo xamné tout commerçant yi la bu ci melni assis mu ngi fi ak yeneen ak yeneen waaw yeen ndax paré ngeen pour japp ci combat bi ñun combat bi ñom biñ jaxlé waxu ñu setti xam nga bokku na ci le len déranger biñ défé délégation ñew setti président ensemble de commerce xoluko en tant que président ensemble de commerce mais dako xol ko adversaire lolou bokku na ci lu nga xamné ni mo indi jafé jafé mais nak non man waxuma président chambre de commerce c'est à dire man fi may wax moy marché bo dem day am ay organisation yo xamné ñom ñoy xol nek ñu ñi nga xamné ño fa nek assist ben la ci mbir yi ndax ñoo ñu ñom tamit information bi yegg na ci ñu jégo yi nga xamné sax chambre de commerce def na ci mën na la ka expliquer ndax ñom def nañ délégation gis ko mais position président actuel mom du amul même mise ci loxo man ndjay bu meuna wagné loxom né ko ñi kat ay commerçant lañ dañ leen wara délo seen ki xélal na leen liñ leen xélal moy dem leen waxtaan ak khalifa bi tay ji kenen du ko lijeete man ma ngi lay ñaan bu dara xew defaat len délégation dem neko ñun len rek lañu soxla dello ñu suñuy ay cantine li rek lañu soxla wala mu togo ñun nañu bis sangam dana len jox seen cantine bis bu buñ ci aggé parce que japp na né marché bi bo démé Dakar amona ay plan jahay yo xamne dañ ko lig ay keur la yuñ liggey ba paré tejj ko xam nga nu nit ñi def bañ togué ba jaxlé dañu ñew ubi duggu té ubi duggu bobu commerçant ay mën na ci ag dé waaw ay keur yo xamne dañ leen délocaliser won jëlé leen fu ñékkon mu ta ñu défaral leen won keur yi di leen wër lo suba mais dañu xey rek lu mat 200 personnes ñew ubi keur ya duggu wa gis nga wa té lolu mën na am ci lé gis nga waaw mais lolu nak pour inviter li na tok ak yeen waxtan dem len ci khalif bi mu wo ko khalif bi ci bopam mo koy wo mu tok ngeen tok mu wax len kagn la len meuna jox place yi serigne bi nek garant bi moy lan bune mois de janvier meuna len ko jox muy mois de janvier bune mois de février bune mois de mars mais mom wara tutat maximum meuna tutoro mu 3 mois ngeen jot seen ay cantine continuer seen ligue gis nga li ngay wax ni pour deugul waaw gis nga bo deme xar yalla gis xar yalla barki debbo ndjay la lak 17 place ñofa lak gis nga borom place yoyu lak ñun amna ñox ba legi ci tay tok ndax amul kuñ barab buñu liggé ko xamne sa ñi xey di taxawalu te ay kilifa lañ yor ay njabot yaakaaron ci marché difa daan doole koku tay xolal après man dama ne nit ku taxaw diko gis tam ko ne tay yow tay li ñu amé ni am nga ci solution ko te gelam woro na xassa ko le interpeller quoi kun vraiment mu nek ay mbir yo xamanteni sa di da ngay dem ba yow do xam mbir mi noko mu nek do xam ñak yermane la do xam jaay dole la do xam te vraiment da fo Senegal da fo dépasser fu nonu nañ jox nit ñi sen ak sen yelef nit ki dama ne su fekke da nga ko fek ci momé lam ñew vraiment dikko ci ay mbir nako jox mako ma liggey lako wax deug yalla su deme bañ yakane liggey bi parna la gëna rafet nga woku kat nak la ma santo nak fi la tollu nang ma sangam su ko rewe xel ma la dal man dal xamna ne yeen man silence bi le promoteur yeen mom wax deug yalla man duma wax ak kenn vraiment ñun moy suñu problème war ngeena sante moy suñu problème war ngeena sante président Macky Sall bu baax parce que man dama koy wax rek parce que yombalal leen mo taxone mu yëkëta parce que xaalisu askanu la ci def defu ci xaalisu poset lam ci def ci neppele wu len ta gis nga su mëne yëkëti 2000 le président man tay man parce que da nga bi mi jël xaaliss diko duggal ci marché bi ngir yeex bi liggey bi yeex mu bëgg yëfi gaaw paré mo tax mu sacrifier jël ñaar duggal ko ci voyez ça ya nga dëgg ngir dimbali askanam mais kon koku tay liggey bi su dée ba paré est ce que war na am lu ñuy xaar mais war na am lu ñuy xaar mané mais da ngay jël après def ay calcul politique mo la xaar bi mo bax bi baxul na nga ma sangam mané sew ni yow mo bi ngay top yow jamono ngay calcul gannaaw bu ngeen dajenté gannaaw bu ngeen dajé ak marabu bi ba paré adressé wu len président mu recevoir len
amout situation bu gëna critique bi juroom benn témer ni du jaxat non wala juroom benn témer bay fallu xolal marché mérina ñoo ñu kilifa daf leen wara dalal xolal perte bi am marché mérina imagine yow bo jëlé tay mom simi wax néna mi ngi tabax 1100 places c'est le promoteur li promoteur wax donc 1121 places tay boko joxewon ni ngi di liggéey place bu nek rek nga wara fay abonnement 3000 francs bo xakalé wéru nek ñaata lay génné patente chaque année place bu nek bëgg fay 1000 francs ñaata lay génné kan mo ci perte mayma mais combien bañu perte encore nga dem tay ci gor gor bi nga xamanté mi ngi ci marché bi tay tay yow da ngay soxla lo xamanté bi wallahi jëru 1000 francs mais tu es obligé da nga passe 200 aller 200 retour ñu dem jëndi ko fa donc xol kon mérna yoy mi perte ya ngi dégg lepp li da mënu ko sax c'est que ben investisseur ñewul ñew fekk quantité difa investir ay millions ndax xam nga ne amul sécurité kenn du ko fa def ya ngi dégg kon santé wu melni su paré vraiment li mu wara profito moy nañ ko jox nit ñi liggéey su ko fa économie mérna man cey gis bobom économie commune man cey gis mais buñ ko téy diko politiser lolou vraiment dafa ñaaw trop Sénégal soxna wul non en tout cas waaw légui man fofu limay wax man dama ci gëjë wat lénen contrat bi biko maire yi jox promoteur bi waxon nako délai des travaux bi moy at la wara diré wala at ak kenn wala grand maximum 200 à partir de ñaari at yi bu jéxé 678 cantine ya fa nekkon lañ doon fay bok bu fekkone kenn ku ne 3000 lay fay sax ay millions lay doon ay milliards wallahi waaw 678 cantine ci kenn ku ne bu fayé 3000 par verre rek ku ne xam na xaj bu jeex la légui depuis 200 bi délai de travaux yi wara jeex maire waron nako tek promoteur bi bu ko tegon nga xamne ne ko li yow ya ñukoy fay ya koy fay maire parce que man ka gagné la bo xamne yow ya engagé won ne dang ko liggé lool ñun amon nañ taxewu out lu remplacer liñ fi doon am pendant 200 mais bu 200 yi jexé yow ya wara supporter lañ fa doon am loolu buñ ko ko tegon marché paré na bu yag mais yoyu dafa ro dugg ci contrat yi wallahi parce que mom mo engagé ne dina ko defar ci temps parce que ci Sénégal li jafé jafé toujours moy li gis nga mbir nga sa diko contrat bu jubé wuñ ko neub contrat bu jubé dañ ko wara brandir ñepp gis ne li moy contrat bu signé mais contrat bu ngi koy neub ya angi sun ross am na ci wala gis nga contrat bi mom ñett ko sekk maire bi promoteur bi utilisateur yi manam wa marché ba yeen amu ci dara lu leen parce que du wa marché bepp waru ñoo tew waye seen ay délégué war nañu tew lañ teunk ñu jox leen ko ñu yor ci copie maire yor ci copie promoteur bi yor ci copie gis nga ne xam li nga wara def gis nga biñ commencé ne dañu demu dur marché bi dañu créer ay commission bi ñoo représenter marché bi ñoo représenter xalif bi ñoo représenter promoteur bi représenter maire ya ngi deg muy contrat bu ñëk ba promoteur bu ñëk ba mais ki bu ñëwé ñëpp lay carte amul dama ne bo lem commission yi ñu farlu won ci marché bi représenter marché ak bi représenter xalif mais yëpp dañ leen écarté très bien alors dédé xam nga commission yoyé mom paré na manam baye fa lañu daanel monsieur Djibril Diaw commission organisation association and soukali marché medne baye merci ya jëfël nañ la bu baax et puis di lay wax né yalla def jam ci yëf yi amin ndax li kat ñi ci wara wax yëpp dañ ci wara wax ndax situation la bo xamné ça commence à prendre de l'ampleur té ñun nak dañu am habitude di ñëw médecin après la mort fiñu wara réagir wala fiñu wara waxé duñu ko def dañuy bay ba mbir mi nekk ci na jonne ku ci nekk di daw di buxante waye ak nu mu démé yalla ci yalla def jam yi ci wara addu yépp nañ ci addu kilifa mérina bayu aussi buñ tok di sétal ndax mbir mi fofu la nekk tay ji bu amé benen jëyé bu ci amit ñom ñoy jëk payé les pour que ça va mu yegg ci yenen zone yi donc jaajeufal nañ la bu baax merci beaucoup ñi ngi vraiment di contentement trop si dalal bi ngeen dalal vraiment ñi ci content trop di wax né donc yaxana le message est bien passé waye limu waxone rek lay répété wat moy ñun lepp rek bëgg nañ mu am ci jamm ak salam ndax ci dëkk kilifa lañ nekk te ay talibé lañ te jamm rek mo ñu gëna duru jamm su lolu passé ñi ngi gërëm association bi ñu jital ñi ñëw téwalal fi ñi ngi gërëm ci conseil c'est le président ak bép membre rek bu nekk association bi di sante la khalif donc serigne may ñass di sante imam di gërëm aussi suñu serigne cheikh baye dirissa dia deugalam aussi jox nañ ay conseil ci lu bare bare ñu sante bu gërëm vraiment di gërëm ñëpp di wax ni encore une fois Sénégal dekk jamm la soxla rawatina dekk mérine baye bi nga xamanteni maulana cheikh ibrahim ñass moko sante nga xamni mom wallahi néna ana rahmanatullahi
man may jëm yermane yi yalla gi kon nak yermane gogou nonou lañuy xaar ci kilifa yi wax deug yalla nañu dimbalé jox ñu suñu momel ta xamna ñun duñ ay woyou ñun ay responsable ay kilifa lañ li ñuy cri de cœur biñu def ni wallahi dañu dem ba seuss ya nga deg kon nak nañu jappalé delo suñu momel ci jamm ak salam ñu deug ba fallu waxtan wi ñi tag yenente yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bayni nuruhu hawalul wujudi wujudan min fawasul usuli wal anjani bayni lam yazal bi ayni ilahi fi intiqali fi kawni ba'da intiqali bayni summa hatta hala tayyaw tajalla nuruhu wa keur cheikh baye idrissa dia tv télé ma baye yass wallahu min ahli al ba wal jamali.